yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Mawahibou TV ak Boustan TV comme niñ leen ko waxee woon bi ñu jógee ci Serigne Mor Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour dañ fay fekk ñaari ñoo xam ne si na nga xam ne si moom la Baye Serigne Diaw Mansour nekke woon ak sëñ Cheikh Lo dëgmal ak sëñ Rijal Seck Baye Serigne Diaw Lo dëgmal ak Serigne Rijal Seck ñu fekk fi seeni doom Serigne Cheikh Ami Seck Rijal sëñ Amdi Seck Rijal mooy wayjuram ak sëñ Moustapha Lo ñoom it ñuy dox kóllëre nga xam ne si moo doxoon ci diggante Baye Serigne Lo ak Baye Serigne Diaw Mansour ak Serigne Rijal Seck ak Baye Serigne Diaw Mansour kon mu mel ne sëñ Moustapha dafa bëgg jox kàddu rek sëñ Cheikh Ami Seck mu wax ci seen kàddu ñoom ñaar waaye ñu xamal mbooloo mi rek ne maanaam waa kër Serigne Lo dëgmal teew nañ fi waa kër Serigne Rijal Seck teew nañ fi incha allah itam ñeneen ñu fi teew ñu ne rek daañu fas yéene partagé ak yéen li nga xam ne si moom lañ xam ñoom ca mag ña bu ko defee ñun ñi nga xam ne si ñoo fi desandi ñu jéem a sàmm loole kon suñ Cheikh Ami Seck bismillah auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki Mawahibou TV ak Boustan TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu seeni téléspectateur fu ñu mën a nekk rek ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wax ni wax nga wax bu am solo tey maa ngi nii feggu ak sëñ Moustapha Lo dëgmal di rakk ci sëñ Cheikh Lo dëgmal di doomi Baye dëgmal te Ndam Taïf man it présenté nga ñu léegi daanaka jurul laajaat dañ fay ñëw nag tey ngir barkeelu si ci bis bu am solo bis boo xamante ne nii bisu ñaan la bisu cant la ndax bis gënewul morom jël lu la ci xew te bis bi yi ci xew yëpp buñ ko doon wax dina jël ay minutes yu bari te comme temps bi gàttut temps bi guddul dañuy ñëw rek pour kiyal ay jooyal ay kàddu rek loolu la waaye dañu ñëw daal tey ngir santle màggale ahlu Mansour Diaw sunu maam Mansour Diaw yëpp ci bis bi nga xamante ni Baye Serigne Diaw moo ko daan doxal te mu nekk bisu cant Baye Serigne nag buñ koy wax kenn la ci magi Serigne Mourou Moustapha yi kenn la ci magi Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ñu yaakaar naa ne bis bi sabab bi sax Serigne Cheikh la jóge kon loolu firnde ji la bisu ngan la woon bu ko Serigne Cheikh Gaïndé Fatma daan def si kon loolu li ma wax ci sama njëlbeen wax bisu cant la rek loolu da ciy feeñ Baye Serigne mi taxawal bis bi ñu fi andi it niñ ko waxee dafa bokkoon ci kàngami Serigne Cheikh yi bi fi Serigne Cheikh sëñ Mourou Moustapha jógee mu ànd ak Serigne Cheikh bi fi Serigne Cheikh jógee mu ànd ak Serigne Mbacke Soxna Lo bokk na ci ñi Serigne Mbacke mujj jëfloo yoon woowu mu jaaroon itam kenn ku ne xamoon na fi mu bokk du woon ku fa ëppoon ay at waaye aqida bu mu am pas-pas bu mu am njàmbaar bu mu am loolu moo taxoon mu jaxasoo woon mag ña ba mag ñi def ko ni mel loolu rek doy na firnde yoon woowu mu jaaroon nag moom la tracé mboolem ay njabootam leeram yi nga xamante ni ñoo soq ko ci moom muy ñaari façon leer yi nga xam ne moom la sëriñ di am muy doom deret ak doomi ruu maanaam doomi ruu yi mooy taalibe yi doomi deret yi mooy ay leeri boppam ñoom ci yoon woowu rek lañ jaar muy jaamu yàlla topp ndigal fonk diine islaam ba pare fonk ndigal di saytu taalibe Baye Serigne nag moom man li ma gën a marqué ci moom xam ngeen ne Serigne Saliou mi fi nekk da daan jox liggéey bu am solo Serigne Mbacke Soxna Lo muy liggéeyu ndogu yi ñun xam nga comme yéen da ngeen a boole rakka yi ak Serigne bi ñun nag ñu teg ne rakka yi jàpp ci Serigne bi duñ mën a bokk doxin moo tax buñ mësaan yëg liggéey bi rek dañuy dem mu bari woon coow lool waaye dem gañ daan dem it daawuñ ci réeru Serigne Mbacke Soxna Lo
waaye moom dañoo mas a woo ba ñëw man ak sëñ Sam mënuñu dafa am lu mu leen di yónnee ci Cheikh Ridial man de na ma gisee mag ñi daan ko doxee noonu lay doxee ba léegi loolu nag bokk na sama doom la waaye ku ma naw la yëf yi ñu bokk ndigal yi du ma ko njëkk a laal waaye ku ko laal ma laal ko daan ni ma jox naa ko ndigal ni ko saa buy déggatee ndigal buy dem buy xëy na ma wax ni maa ngi xëy bu ngoonee naa ko fekk bu dee day gont na ma wax ne naa gont su ma xëyee dinaa xëy fekk si xam nga loolu mooy pas-pas moo dul màggat ci nit ci loolu itam taxoon na ñun rijaal yi ñu gisoon ni dañoo bëgg ndax pas-pas boobu rek la ñu jàppe woon ndax sëñ Mor mi ak njabootam yi mu am xamoon na loolu kon wayjur la woon woo xamante ne nii waxuma la sëñ Mansour Diaw mag ma liggéeyal sëriñ Touba waaye moom dong li mu fàggu képp kuy ahlu Njaw képp kuy ahlu Mansour Diaw mën nga caa jariñ ci taalibe ak yaatal ak mbaax ak lépp bàyyiwul dara kon nag tey bu wootee fii da ngeen gis ñëpp waaye ñun dañ fay ñëw rek ngir dolleeku dañ fay ñëw ngir sàkk suñu ñaan dañ fay ñëw ngir gën a yeesalaat rek suñu kóllëre ak ñoom ñi nga ànd ak nag ndax ni li ma wax ci suñu diggante ak moom moo valable ci diggante ndax boo dee xool leeram ma nga kër sëñ Cheikh Lo dëgmal kii bokk ak sëriñ bi lépp loola foofu la jëf mën a yem kon léegi bokk dugg na ndax seeni jarbaat ay doomam lañ ca mag ñi itam ñoom ñëpp noonu la leen si Moussa boole woon kon loolu mooy suñu tànk fii waaw loolu mooy suñu tànk bis bi nag daa xaw a xat ndax magi Cheikh Moussa yëpp den lañ tey jii bisu sëñ Souley Diagne bala ci kër Souley tey la ca suñ andi Cheikh Ridial lañ ko tuddee ñu war a def délégation dem fa waaye mbirum Baye Serigne ak mbirum ak sëñ Mor ni ma demee ak moom moo tax itam faaw damay ñëw fanaan si buñ negee ba heure yi ñu dem buñ demee door continuer fële ndax yëfi suñu yëfi bopp la ñu daal sant nañ ak cant moom mënut a rëy ba weesu cant waaye gis nañ wax dëgg yàlla yokk gi ndax lu yokku lu ne ma ngay wàññeeku yàlla na jëm kanam yàlla nañu sëriñ bi nungul barke Cheikhul Khadim jërëjëf. waaw nag jërëjëf sëñ Cheikh Amy Seck macha allah kàddu yi macha allah comme noonu ñu ko waxee rek noonu la demee ñu ngi fàttaliku benn xelkom boo xam ne si bi yàlla dogalee ñu jiitu ji fa maanaam bi nga xam ne si dem nañ ba maanaam liggéey bi xaw ñu sori ci mbàcc mi moom sëñ Ridial Seck saa yu xëyee dafa yónnee benn oto mu jël waa Kër Baye Serigne ñu dabi liggéey ba fa mu nekk comme relation bi nga xam ne si nekkoon na ci kër sëñ Ridial Seck ak Kër Baye Serigne Diaw Mansour dégg ngeen ko sëñ Cheikh Amy Seck wax na ko kon ñoo ngi yemandi foofu rek ak Boustan TV ak Mawahibou TV comme ni ñu leen ko waxee rek fas nañu yéene daal dara doon ci raw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.